Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñu nuyuwaat leen bu baax ziar leen di leen balu àq bu baax te di leen baal di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal bu baax ci barke alquranul karim. ñu ñëw tey ci tomb bu am solo boo xam ne daan nañ ci ànd démb na xëy na ñëwuñu ci benn vidéo loolu ñu jéggalu ko ndax yàlla dogal ñu génnoon nekk ci àll bi ñu ñaan nag yàlla def barke bu baax ci barke alquranul karim. kon tey rek dañuy ñëw ci ñi bëgg a xam seen tabia yi dañuy njëkk a jël rek Ahmed Tidiane. boo ko defee bu ñu jëlee Ahmed Tidiane moom dañu wax ne moom Ahmed Tidiane mii kat tabia bi mu am dafa nekk suuf. moom nag bokk na ci ñi dàq muñ su ma ko mënee waxe noonu daal, waaye nag bokk na ci ñi gën a ràññiku nga xam ne daanaka ñëpp ci nit ñi dañ leen di bàyyi xel. kon nag moom Ahmed Tidiane mi tabia bi mu am suuf la, nekk juróom-benneelu position ci ñi seen tabia doon suuf, waaye étoile am nag zoxratu la moo xamee ko noonu moom. lim war di saraxe nag daal baax na ci mu di saraxe ñambi wala pataas yooyu baax na, muy saraxe ñebbe baax na, mu di saraxe tamit ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñebbe bi moo xam bu weex la wala bu xonq wala li ñuy tuddee gajaanga yëpp daal bu mu ci saraxe incha allah baax na. mu di saraxe ceeb tamit baax na ak këriñ, loolu daal baax na incha allah bu soobee yàlla moom Ahmed Tidiane. boo ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy zoxratu daal moom Ahmed Tidiane mu xam ne dimanche kat day génn 8h bu demee dafay dellu si 3h. altine kat dafay génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. talaata 9h lay génn bu demee day dellu si 4h. àllarba kat moom day génn 1h benn yoon boobu lay génn. alxames day génn incha allah ndeem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 10h. aljuma nag moom 7h lay génn bu demee day dellu si 14h. samedi day génn 11h bu demee day dellu si 18h. kon daal mu bàyyi ko xel incha allah bu baax moo xam Tidiane mi. bu ko defee nag ki ci topp daal mooy Cherif. balaa ñuy egsi ci bato ñu njëkk Cherif. kon Cherif mii nag daal xam naa ne parcours bi mën na xaw a jafe lool, mën na xaw a metti, mën na xaw a bari ay détails yu ci am, waaye nag yooyu yëpp daal mook dunduk doomi aadama moo ànd. yàlla suñ borom moo bind doomi aadama, léeg-léeg mu teg nattu. yàlla moo bind doomi aadama léeg-léeg mu di ko teg ci ay jafe-jafe yu bari, waaye nag na nangoo muñ ndax alquranul karim dafa ñoo wax ne inna allaha maa sabirin. yàlla daal mu ngi ànd ak muñkat yi, kon daal nay muñ tey góorgóorlu. bu ko defee nag tabiam bi moom ndox la. étoile bi nag nekk mariix, mu nekk nag juróom-ñaareelu position ñi seen tabia doon ndox mu xamee ko noonu, waaye daal mbir yi léeg-léeg day metti lool ba mu jaaxle. waaye nay saraxe nag bu ko mënee pomme rouge loolu daal baax na mu di ko def bu baax incha allah ndem soob na yàlla. muy saraxe diwlin gi jigéen ñi di togge lool it bu mu ko kafe, baax na ci moom lool mu xamee ko noonu. waaye it daal incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu di saraxe suukar it baax na, mu di saraxe soow it baax na. bu ko defee kon étoile am boobu ñu ne mooy mariix. dimanche daal mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn. altine te mooy lundi 10h lay génn bu demee day dellu si 17h. mardi mu ngi génn 7h bu demee day dellu si 14h. mercredi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 11h bu demee day dellu si 18h. donc jeudi mu ngi génn 8h bu demee day dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala incha allah mu ngi dellu si 3h. bu ko defee vendredi mu xam ne day génn incha allah ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn.
mu topp ci kon samedi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h kon daal mu xamee ko noonu boo jigee ci Cherif moom nag kon Batoor moo ci topp Batoor mii nag tabian bi mu am dafa nekk suuf mu xamee ko noonu moom Batoor tabian bi nag nekk suuf étoile bi nekk Zohratu mu xamee ko noonu moom Batoor waaye nag moom yaakaaram ji tas daal bari na lool waaye nag loolu bu mu ko xàddiloo yàgg-yàgg rek dina jot ci mbir yim soxla incha allah ak na mu ko bëggee bu ko defee rek mu xam ne baax na ci moom muy saraxe dugub ak mboq ñaari sarax yi daal lu ko waaye mën a digalit ñaar yooyu daal moo gën ci moom dugub ak mboq daal mu koy saraxe moo gën ci moom lool bu ko defee nag mu tànn ci lu mel ni muy am bu ci nekk 3 kilo wala bu ci nekk juróom-ñaari kilo wala bu ci nekk juróom-ñeenti kilo loolu daal baax na bu jamee bu nekk 50 it baax na bu ko defee fa tabarakallah mu xam ne étoile am bi daal dimanche 9h day 8h day génn 8h bu demee day dellu si 3h altine nag moom altine mooy lundi midi lay génn mardi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h mercredi mu ngi génn incha allah 1h astafurlah mercredi mu ngi génn incha allahu taala 11h bu demee dafay dellu si 18h alxames mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 8h bu demee dafay dellu si 3h aljuma nag moom mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn samedi mu ngi génn 9h bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h mu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci kémtulaay kàttanam bu ko defee mu xam ne daal yàlla bari na sutura incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala xam naa ci étoile yi moom bu ñu yeboo yem ci foofu rek bu ko defee kenn koo xam ne xëy na daal dafay rafet njortu ne léeg-léeg seytaane di ko sonal ak yu demee noonu wàllum seytaane moo xam jinne la ko mën a tudde wala yu demee noonu waaye daal kon ci ngir mu saafara ko na wut xasum xay loolu daal baax na boo defee mu boole ko ak tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agna ba saar wi jeex boole ko ida ja akal munafiquna aussi ba saar wi jeex boole ko lam yakuni alladina kafaru ba saar wi jeex ñetti yoon lii daal bu ko defee boole ko xasum xay moom daal di ciy def tamit sungufu fuuf maanaam bu demee ci ñuy wecceeku garab dina mën a am sunguf fuuf bu ko defee mu boole yi ma wax di ko sangoo daal loolu moom dana ko dimbali ci rab bu baax a baax incha allah yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquran